non jegewu ko bon. man dama wax ma ne weeru koor ginnaaw bi nga yéenee ne yàllaa la ko digal. nga dagg lekk ak naan dagg sëy. sàmm sa kàddu ci waxin woo xam ne jekkul yellul. loo ci teg sa koor baax. sàmm sa kàddu si loo xam ne jekkul yellul sax daa war ci yow ci weer yëpp. waaw mais ci weeru koor nag xam nga nag ñu rafetal ko seen weer yëpp la. yow moom maag yow moom Sénégal dañu war a parce que dañuy yàq diine man damay oyofal yow ngay oyofal maanaam ñun ñaar suñ diine ku ñu topp dem safara. ñun ku ñu topp dem dina ndax li yàlla wax la ñuy wax. yow moom sa diine dafa oyof lool. li yàlla wax moo oyof. yow yàlla ci aaya bi muy wax ci suratu Baqara aaya 185 moo wax ci biir. déconcentration nee na li mu bëgg ci ñun mooy lu yomb bëggul ci ñun lu jafe. waa kon léegi yàlla su bëggee ci ñun lu yomb gars yi dañu indil lu jafe te gars yooyu bind ñu moomuñu léegi ñun li ñuy def. waaw loolu tam problème la. waaw loolu tamit problème la ndax moomu ñu binduñ ñu. mu ngi noonu. non mais en réalité li nga wax loolu la ça veut dire que lekk ak naan sëy soo ko tegee de côté. affaire yi dara lu ci compliqué. ni ko waxee noonu la de. non méttiwul tey nag dama sañse saa wàlla culture bu gàmmi moo ma solal noonu na ma yéen ñaata ngeen ci plateau bi ma ne ko man kenn rek la kenn ki yàlla lay liggéeyal man adduna lay topp. loolu nag yow duma ci wax ak yow loolu soxna si laa koy kalaame. dinaa ko wax na ko fawaa ji même su fekkee ne seetul yàlla ci li muy def yow force ko muy doxalee normal du doxal normal. nee na ma ay yére daal laa war a joxe 30 pour weeru koor bi yéen ñaata la ma ne ko man kenn ki yàlla lay liggéeyal bàyyi ko yàlla man adduna rek lay topp. non mais sañse moom wax dëgg yàlla loolu laay wax gars yi quoi suñ ne ma taay da ngay sañse may leen Cheikh Ahmed laay roy suñ ne ma léegi dañ koy financé may leen Modou Gueye moom mooy financé léegi foofu laa ko non fu mu nekk nii muslim nandite nga yow muslim nandite nga man nandite muslim laa yow muslim nandite. mais Cheikh Mbacké. waaw. yéen ñiy seetaanaa. képp ku bëgg a woote laaj Cheikh Mbacké Sakho da ngeen ñuy may benn 1 heure de temps. ñu waxtaan maak moom. am njaay indi jóob jokkor maa jóob bi lii àdduna ñoo ko namm. léegi su ko defee su ma waxtaanee ak moom yéen ñëpp ngeen dugg laajte seen laajte moom dina leen tontu. ci numéro Amérique bi ngeen di woote ci suma bio TikTok bi ci kaw numéro boobu moo ci ne suma ay modérateur ci boor bi dinañ ko dugal. xorom yéen ñooñu ku mun a dugal numéro bi ñu laajte Cheikh Mbacké Sakho ay question na ngeen xam ne chaque jour incha allahu rabbi 5 heures heure Sénégal ba 7 heures heure Sénégal 2 heures de temps la ñuy live ba weeru koor wi jeex. amuñu samedi amuñu dimanche moom day liggéeyal yàlla man àdduna rek lay topp maanaam moom suñu ànd bi. moom yàlla lay liggéeyal mais man intérêt lay doxee ak moom léegi su ma amee sponsor duma ko mosal dama ko naan Cheikh Mbacké mu ne waaw ma ne ko am naa mu ne ma ñaata ma ne ko sa yoon nekku ci xam nga ànd bi moo neex moom yàlla rek lay topp man àdduna te wax dëgg yàlla maa ngi ciy am àdduna nag yàlla seede na loolu. léegi mais da ngay abusé nag da ngay abusé yaa bëgg yàlla de. non man bëgg naa yàlla loolu moom wax dëgg yàlla. léegi bàyyi ma bàyyi la yàlla man àdduna laa bëgg bàyyi ma ak àdduna. léegi ngeen xam ne daal chaque jour incha allah 18h heure Paris 17h heure Sénégal muy midi heure New York gii ma nekk muy 10h ci guddi 9h ci suba heure Seattle 8h ci suba heure Alaska. kon kenn ku nekk na ko yëgal moromam. fu heure bi jotee moom respecté na heure macha allah man damay ñëw taal mu taal na ngeen ko xam léegi live bi nag bu la rëccee heure boobu dinaa ko tegaat ci guddi gi ndax man am naa possibilité bu ma live ba pare tegaat division su ko defee nga gis ñu waaye di ñëw lii seetaanoon naa ko wax ju bari dafay baril njëriñ donc dañuy live ba pare teguwaat yaa ngi dégloo Alaska Baram Alaska thank you so much jërëjëf waa Alaska Anchorage dëkkoon naa Seattle léegi maa ngi New York wala Atlanta ci diggante ñaari dëkk daal ñu ngi ma koy jiiñ benn Cheikh Mbacké Sakho waaw ma dalal la beneen yoon maanaam man namoon naa jàkkaarloog yow mais gars yi namoon neen jàkkaarloog xam nga lu problème bi nag mooy
yow ay ñoom xorom ay ñooñ di la laaj mënuñu laajte man maa mën a laajte yoo xam ne mooy neex àddina maanaam yow da nga mel ni Messi boo nekkul Barcelone doo football yow man maay sa Barcelone yow lépp loo wax sa nit ñi duñ ko xam mais boo ko waxee ci man day mel ni yaa ngi ko dooro te pourtant répété rek la yaay Messi maay Barcelone del jouer Barcelone Paris baaxut ci yow Miami baaxut ci yow Argentine baaxut ci yow fii mu baax ci wax dëgg yàlla waxtaan bi moom macha allah moom yàlla xam na ne bi koor gi jege see ñu bari woo nañ ma di ma laaj na ma waa ren ndax waxtaanu koor yi dina am ndax la woon daaw amoon na solo nangam may leen Cheikh Ahmed nee na dina am. mais nag sama gars yi déet man kay xam naa la man falaa ko jàpp suñu waxee Cheikh Ahmed nee na dana am. mais nag sama gars yi nag ñoom xorom ñoom Pape Malick ay jàmbaar lañ bàyyi li ngay def. non dañuy góorgóorlu ay joueur leen mais man maay Barcelone lii la yàlla dogal maanaam ñoom sax nangu ne na su ma live ak yow moo dàq. non ñoom nangu nañ loolu. xam nañ ko aussi même Modou Gueye bi doon siisu sax xam na ne même Modou Gueye bi doon siisu xam na ne su ma live ak yow moo dàq moom day siisu. non mais Modou Gueye nag wax dëgg yàlla soo se daaw bi ñuy live yi mu daan def les samedi day wax ne samedi duma live na ñëpp dem seetaani Cheikh Ahmed ak Cheikh Mbacke. si Modou Cissé wul. maanaam moom dof bu gore la dof la waaye dafa am gor ku gore la. mais oustaz déggal ma naan oustaz Cheikh Mbacke. comme ma woor nii suma jabar jàkkaarloog man ci vidéo may xool kii yaram beeg yooyu yàqut suma koor. yàlla de lu dul koor sax dalaa wax de xullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu non pas mu'minuna suma jabar laa wax. yow même su fekkee ne sa jabar la weeru koor yàlla wax ar rafasu ila nisaikum yàlla tere leen sàgganu jëm ci seeni soxna. non mais appel vidéo la moom mu toog fi ma koy gis dafa xaram. mais yow léegi sa bët yi soo ko jëlee. yàlla ne ci weeru koor la'allakum tattaqun. yow nga ne la'allakum di ngeen bànneeku yow foofu nga ne de. maanaam ci gàttal daal pour bàyyi ko mbir dafa xaram. non xaraamul. Mbacke del gaaw a. man kay lu yàlla xaraamal du ma ko xaraamal jamais. maanaam yàlla daal dafa tere yàlla dafa wax ne ci guddi koor la ñu daganal sàgganu jëm ci suñuy jigéen sàgganu jëm ci suñuy soxna. ça veut dire que yor benn maam attitude bi jëm ci sa soxna ci guddi koor gi rek la dagan ci yow. d'accord. maa ngi lay yëgal tamit ne bis ni ki tey ci 1965 la Gambie amoon indépendance kon waa Gambie yëpp ñu ngi leen di wax happy independence day. Cheikh Mbacke Sakho ñëwoon na fa ngeen teeru ko teral ko. happy independence to all my Gambian people. yàlla nañu yàlla may njiit bu am xel njiit bu dul nelaw njiit boo xam ne Gambie la moo jiital first njiit boo xam ne du toog ci dëkk bi di xuuxaa corruption bi mel ni tuleeg màlle nañu yàlla may njiit boo xam ne bëgg na Gambie te du rey ñun daal yàlla nañu yàlla may a leader with vision a leader that is so determined to build the Gambia for the Gambians musal ñu ci nattu yi nga xam ne moom leen am yàlla yàgg nañoo nattu nañu with 22 years of dictatorship but ak nu mun a mel there were no place for LGBT there were no place for ñu ñoo yàpp ñuy nekk a second country to a neighboring country waaye nag yàlla indil ñu Adama Barrow he is like a puppet boo xam ne nii dafa mel ni télé ak commande den ko daan defal mu def jugal mu jug yàlla nañu yàlla musal nattu la ñu ngi koy muñ bu rafet nag ci weeru koor bii ñu ngey ñaan yàlla dimbale ñu musal ñu ci président Adama Barrow we don't love him we don't need him he is not doing good for us yàlla xam na loolu ak weeru koor bi mu nga toog rek ñu moo fal ñu ngi ñëw di lekk xaalis ci dëkk bi di def nonsense corruption baa ngi mel ni tuleeg màlli ci dëkk bi waaye once again happy independence to all Gambians ak fu ngeen mën a nekk ci àddina Cheikh Mbacke dafa am fan yi waaw loolu ma yoon néew ci man Sénégal waaw man la engagé ayo Cheikh Mbacke yow ngay Sénégal lu sa yoon man maay Gambien di léegi Cheikh Mbacke Sakho dafa am fan yi wax ju jóg ci réew mi muy waxi borom ñaari tur yi waxi góor jigéen muy wax joo xam ne nag lëmbee na réew mi fu mu nekk nii képp kenn ci ñun mën ngaa toog rek sa papa bokk ci liste góor jigéen képp kenn ci ñun mën nga toog sa nijaay bokk ci liste góor jigéen ñi mën nga toog sa jëkkër bokk ci
mën nga toog sa maire ami bokk ci mën nga toog ministre bokk ci mën nga toog sa oustaz bokk ci mën nga toog imam bala maye woon bokk ci fu mu nekk dëkk bi wóorul léegi nag mbiru góor jigéen yooyu def bës ci réew mi parce que bës laa ko mën a tuddee nekk fait divers yow bi coow li yëpp jógee ak ni mu demee lan nga ci xalaat ak lan nga ci gis ban jàngat nga ci am. waaw xam nga mbiru góor jigéen yi xam nga soo xoolee Sénégal nekkul dëkk bu isolé wu ci biir àdduna bi la bokk te àdduna bi am na yenn phénomène yoo xam ne wax dëgg yàlla ku xam ci xeetu maanaam ci jamono bi fi mu toll xam nga ne loolu ñuy wax ngóor jigéen doole bi ñu am ci àdduna bi seeni lobby doole bi ñu am ci àdduna bi loolu kenn ku ci ne mën na ko xam mais man ni mu bettee Sénégalais yëpp ñoo noonu la ma bettee su ma waxee bett gi nag du li ñuy wax ay ngóor jigéen non non mais ça veut dire que ampleur bi mooy na mu toll ak lañ ca wax suñu waxee ay nit ñoo xam ne maanaam dañuy wax ne par exemple borom comme ñu wax ne ay góor jigéen lañ yemuñ ci nekk ay góor jigéen mais ñu ne dañ doon wàllante VIH volontairement te benn point boo xam ne souvent du may gis Sénégalais di ci bàyyi xel parce que dañoo wax ne man looloo ma gën a tiital biñ ne réseau pédocriminel parce que li may wax maa ngi koy wax ci vendredi bi passe ci live bi ñoom def may leen man en 2018 laa doon gëstu ci domaine boobu am na ay affaires yoo xam ne affaires yu siiw la en Europe comme li ñuy wax l'affaire Zandvoort ku dem ci internet bi YouTube mën nga ko gis affaire Marc Dutroux ku dem ci internet bi aussi di nga ko gis ya am na yeneen affaire yoo xam ne aussi ci domaine boobu la mu nekk loo xam ne maanaam loolu ku ko gëstu ba xam ko nga toog ba ni léegi ñu ne yow sa dëkk dafa am réseau pédocriminel boo xam ne dafa am ay tentacules yoo xam ne fii lañ basé wu lu mën a xew faaw nga tiitaan faaw nga tiit parce que du ay caaxaan quoi réellement rawatina nag maanaam nit ñi ñuy tudd ñu nekk ay nit ñoo xam ne ay nitu public lañ donte am na ci loo xam ne wax dëgg yàlla mën na bañ a nekk maa mbetteel ci ñenn ñi waaye nag wax dëgg yàlla maanaam lu doy waar la te it xam nga maa ngi wax fan yi maa ngi lay dégg nga naan am naa ndam ci seen kaw mooy li nga doon expliquer ci affaire prévention ne imaam yi nañuy maam xobala dañuy séddale ay capote nga waxoon xobaloo waxoon gars yi créé la ci ay problème ba ne dañ la ciy tëj ak yooyu yëpp ça veut dire que li may wax foofu la nekk quoi ça veut dire que éducation sexuelle xam nga lu jox la sexualité loo xam ne ci nit la bokk en réalité damay wax ne lekk naan nelaw sëy nit ñi ak mala yi ñoo ci bokk yow lekk naan nelaw sëy ñun ak mala yi ñoo ci bokk yow kon loo xam ne besoin la boo xam ne dafa bokk ci ñun léegi nag besoin bi nag comme nit ñi fañ ko war a jaarale wuñ ko fa mooy comme par exemple ci cadre sëy fañ ko war a jaarale lu ci bari biñ ko fay jaarale nit ñaa ngi def naka su dul noonu moo xam njaalo wala lu mu mën a doon léegi nag comme léegi njaalo gi xëy na mënoo leen koo tere ngay leen au moins na ngeen protéger wu su ngeen cee jëm xam nga yow fi nga doon waxee foofu la nekk mais cas bi li ñuy wax mbiru ngóor jigéen déjà ku ne xam na ne fléau la maam problème bu mag a mag la ci ab société mais ampleur bi mu toll boo garaaw te Sénégal yi tamit dañoo jàpp ne c'est un cas isolé ndax yéen a ngi gis affaire Epstein foofu ca États-Unis affaire boo xam ne affaire bu tentaculaire la soo xoolee France am nañ ca wàll bu baax ndax soo xoolee tubaab bi nga xam ne moom lañ jàpp ñu ne la plus de 50,000 vidéos lañ ca fekk li nga xam ne nag gisuma Sénégalais yi di ci wax mu mel nit nekkul problème mooy ñu ne si vidéo yooyu am na plus de 150 individus de 5 à 17 ans ñoo xam ne dañ doon abuser ci ñoom di leen wàll tawat gi di leen filmer en même temps léegi sóor leen xale boo xam ne par exemple yow xale bu ndaw yaa ngi génn xëy na yóbbu woon nañ la ca daara ngay dem di yalwaane ci mbedd mi nekk xale bu ndaw nit jël la maanaam di def ci yow loolu ba wàll la tawat te yow bañ lay joxe jàng taxoon ñi di la joxe xool leen désarroi boobu su fekkee ne dañoo dem ba ay parents am découvrir xool leen léegi ba tey damay wax même ba ci wàllu état sax da ciy tàbbi
ça veut dire que suñ la waxee ne la xale yi nga xam ne ay pauvre lañ wala xale yi nga xam ne dañoo nekk ci mbedd mi ñoom ñoo gënoon a nekk seeni cible nga gis yow ci dëkk bu mel nii lu ñuy wax maanaam comme ni ñuy wax les enfants de la rue ni mu fi mel may wax tout le temps même dama koy kaas dinaa ko wax ci live bi ñuy def damay wax ne ça veut dire que lu ñuy wax protection de l'enfance mooy ñi nga xam ne ñooy aar xale yi da ngay dox ci mbedd mi gis ay xale yoo xam ne dañuy toog ak seeni waajur ñu yebal leen ci ay oto ñu dem di yalwaan ak fi adduna bi toll ak fi jamono toll loolu normalement état bu responsable warul permettre lu ni mel te yooyu yëpp ay problème la léegi nag ñu dox ba yegg ci lii ay nit ñoo xam ne dañuy wàllante feebar ak nangam yow yaay sëriñu naan te xam nga ni dëkk bi tëdd ñu ne la am na ci ñoo xam ne ay bisexuel lañ maanaam ni ñuy demee ci góor ñi noonu la ñuy demee ci jigéen ñi moo tax affaire bi dafa garaaw nee naa fi mu toll nii waxuma sax takk jabar waaye ku ci nar a def naka su dul noonu yi c'est bon nga dem wuti test de parce que wóorul parce que lu ma la nga tëb gars yi wàll la ko affaire yi wóorutul te yow loolu xam naa ne yaa ma ci gën a xam dara yow sëriñu naan te si mais ci côté aspect l'islam bi nga xam ne parce que man su ma lay laaj dama lay bëgg a laaj lan la yàlla wax su fekkee kaa rek gaa yàlla dàq kaa ñoom moom dañuy kaa ba sos ba inventé ba teg di am ay millions de vies mais su ma la tegee boroom xam-xam bu mel ni yow damay sawar laaj la ci yàlla lan la wax léegi comme for exemple kenn ci société bi jug ne dafay xeex mbirum ngóor jigéen mu am récépissé am ONG mu toog rek ne moom am na liste góor jigéen ñi ak ci lislaam laay laaj mu toog ne moom am na liste góor jigéen ñu ne ko noo ko amee mu ne góor jigéen ñi ñoo juum yónnee ma ko ba jot ko lan mooy gis-gis ci lislaam ci booba liste dafay dagan dafay valable wala du valable lan la non xam nga lislaam moom du jiiñ nit lu mu amul preuve jërëjëf Mariama Sène maanaam liste góor jigéen ndax yow da ngaa mën a sukkandiku ci ab liste rek pour joxoñ nit na ko yow góor jigéen maanaam loolu munul nekk sax lu sax waxuma ci lislaam rek même soo demoon ci yoon it mën nga sax maanaam nit munoo sukkandiku ci liste xam nga faahisha soo demee sax ci maanaam soo demee ci alquran li ñuy wax ngóor jigéen yàlla faahisha la ko tuddee mooy lu bon la te faahisha dafa xaraam ci alquran soo demee ci suratu araf la ko yàlla di jàngale wax ne qul innama xarama rabbi al fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal bagya bi gayri al haq wa an tushriku billahi ma lam yunazil bihi sultaanan wa an taqulu ala allahi ma la taalamun faahisha lu moom ci boppam lu xaraam la ci diine waaye nag Cheikh Ahmed ñu yónnee la ab liste ne la ñii ay góor jigéen la ndax yow liste boobu sañ nga caa sukkandiku joxoñ nit na ko góor jigéen nga loolu mënta ne maanaam liste boobu su fekkee ci cadre islam rek liste boobu amul fenn fu nit mën a sukkandiku ba gis aw tur foofa ne ko yow góor jigéen nga ban preuve nga ci am yow mi ko wax ak soo ko waxee moom même ci cadre l'islam ma jox la exemple su ma jëloon ab liste bind ci ay tur yu ma soob yónnee la ko ne la ñii ay njaalokat la yow soo génnee ne diw njaalokat la yow mi ko wax fekkoon dañuy àtte l'islam yow balaa dara di xew koo joxoñ ne ko njaalokat la yow dinañ la jar yow dinañ la caw 80 yar yow koo joxoñ ne ko njaalokat la yow dinañ la joxoñ yow su boobaa danañ la caw 80 yar liste ba nag na mu toll koo ca joxoñ ku mu mën a doon joxoñ ga nga ko joxoñ yow kenn képp 80 yar la léegi loolu ñaata yar la loolu mënta nekk l'islam jàngalewul noonu l'islam jàngalewul noonu parce que damay wax ne même soo xamoon benn ñaawteef bi sax l'islam day wax ne loolu Sénégal loolu daf fi am yoo xam inna alladina yuhibbuna an tachia al fahishatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira wallahu yaalamu wa antum la taalamun yàlla dafa wax ne gaa yi nga xam ne dañoo bëgg di tasaare ñaawteef ci biir ñi nga xam ne dañoo gëm ñooñu dinañu am mbugal mu métti ci àdduna ak ci alaxira mu ne yàlla moom xam ne te yéen xamule dafa am loo xam ne du domaine nit
même cas bi loolu laay wax dama ne su fekkee ci cadre yoon mooy def liggéeyam mooy def ay enquête am ba am la muy gis yoon nag su fekkee daa wax ni nii dañoo def aveu wala ñii wax nañ nii wala ñii wax nañ nii loolu domaine yoon na la ca yoon wax rek nga mën a téye waaye yow personnellement nga génne sa liste ne liste bii ñi ci nekk ay góor jigéen la ah na ko génnee xool su dee ci yoon da nga am jafe-jafe su doon ci l'islam da nga am problème parce que loolu l'islam du ko àtte l'islam damay wax ne lu mu gis lay àtte lu mu gis. man sax bi ma ci waxtaan sànq. dama ne même bu fekkee dafa am ci ñum jëlee liste. waa léegi ñooñu bu ñu defaraatoon beneen liste moom mu ne 2019 la ko jot ñooñu ne ah ñun kat ci diggante bi màgg neen Malick Cissé mooy suma baay. ci liste bi la bokk. Serigne Mountakha ci liste bi la bokk. Serigne Babacar Sy Mansour ci liste bi la bokk Cheikh Mahi ci liste bi la bokk moom Makhtar Gueye ci liste bi la bokk liste boobu day valide wala du valide non yow bul wax de xaar nit ñi laay wax liste boobu day valide wala du valide. du valide parce que xam nañ ne ñii ay nit ñu baax leen. léegi ma génnee xalifa yi pour ñu comprendre man suma baay bokk ci moom Makhtar Gueye bokk ci ndax liste bi day valide. moo tax Sénégal lu leen arrangé la ñuy wax ak lu leen arrangé wul. moom Mame Makhtar Gueye bu ko ñooñu bindoon tey na ko yow ci nga bokk du ko génnee mukk. kon islam du caaxaan. islam du xalaat islam du sentiment islam ay texte la yu leer yoo xam ne yàlla ko wàccee ci yonentu la ko wàccee période. gis nga nag lu valable pour sa baay valable pour sa sëriñ buñ ci dugalee bàyyi jàmbur na nga ko respecté ni sa sëriñ fooree la bàyyi jàmbur fooree. liy def nit góor jigéen mooy moom ñu fekk ko mu juutu wala mu juutal. liy def nit góor jigéen mooy moom mu taxaw volontairement ne man moom la den ko koy jàppe ci kaw nag màndiwul doful forcé wuñ ko bu màndee l'islam daf naan bokkul buñ ko forcé l'islam da naan bokkul bu amee rab den naan bokkul foog moom mu nekk nit ku nite taxaw carrément jàkkaarloog àdduna ne man ñu ne man mii góor jigéen la wa imma ñu fekk la góor tëdd sa kaw wala nga tëdd ci góor te màndi woo même boo màndi woon jamono bi ñu lay fekk ñu lay tëddee l'islam beneen àtte la ca yam kon gis nga bu ñuy liggéeyal l'islam neen demee tànku l'islam ak waxu l'islam ñun ñiy xaar liste yëpp ku ci sa baay bokk doo ko valider ku ci sa yaay bokk ne lesbienne la doo ko valider waaye lu tax nga war a valider bàyyi jàmbur dafa am loo xam ne du l'islam de xel la ak dëggu ak nite léegi yéen man joxe naa exemple tudd suma baay tudd xalifa yi ñu ne non dafa réew warut a tudd xalifa yi oh ok xalifa yi duñ nit ndax dafa am benn xalifa bu nekk ci réew mi koo xam ne doo nit ñun ñëpp ay nit leen xalifa yi dañoo am baay ñi ñuy tudd am ay doom ni ñu respecté xalifa yi ngir diine neen respecté jaam ñi ngir yàlla yomb na torop nga toog di tudd ay nit ku ne nga sosal waaye bis buñ ci boole woon sa baay wala sa jëkkër wala doom joo jur non nga xam ne lii rafetul gis nga fekk yaa ngi jël nit ñi di gënale ci nit ñi yeggagoo ci yàlla waaye nag gënalal jikko ju baax ci kaw jikko ju bon nangu naa kuy def lu baax nga tagg ko kuy def lu bon nga noppi ci moom wala nga jàjju ko wala nga fàttali ko waaye doomu aadama yi nga leen di gënale non rafetul de donc dama bëgg yéen Sénégal ngeen xam ne lii may wax nag man la engagé wul Cheikh Mbacké Sakho yéen Sénégal dama bëgg ngeen xam ne suñ demee bay xeex lu yàlla bañ ci waxu yàlla képp leen mën a sukkandiku pour xeex ko bu dee dëgg ñu tax a jóg léegi nag képp ku bëgg a jaar feneen fu dul waxi yàlla ci say intérêt bopp képp nga nekk Cheikh Mbacké beneen bi lu ma la bëgg a laaj yàlla ci alquran nan la àttee kan la wax ne mooy góor jigéen kan la yàlla wax ne mooy góor jigéen. sax dafa am ci bëgg a doon fi nga nekkoon. li sub 2019. mais nit mënoon na caa nekk tuub dellu ginnaaw ca lam ne am. très bien lii laa waxoon. su fekkoon ne dëgg la. léegi kooku bu tuubee dañ ko ci boole wala duñ ko ci boole.
mënoo ko cee boole parce que génn na ca. léegi ki ci bokkoon dee den ko ci war a tudd wala waruñ ko cee tudd. mu ngi noonu. donc l'islam moom du nuñ ko xalaatee du suñ sentiment ni ko yàlla waxee képp la. te li nga dafa am solo saa dégg damay wax ne kuy wax ne maanaam nit xeexal diine sax diine du looy xeexal. damay wax ne nit su fekkee ne da ngay def dara ngir yàlla fexeel ba yem ca fa ca yàlla yem. ndax loolu la sooy def dara su fekkee da ngay def dara ngir yàlla fexeel ba yem ca fa ca yàlla yem. dëgg la de. waaw mais bismillah comme li ngay wax ngóor jigéen ci islam. yàlla maanaam ci l'islam ak jàngale yàlla kan mooy góor jigéen. yàlla bi muy wax ci alxuraan dane bi mu wax ci yonenti yàlla luut ak nitam ne dana innakum la taatuuna rijaala shahwatan min duni nisa xam nga yaa ngi wax sànq comme ñu fekk la nga nekk ci kaw koo xam ne góor la wala nàngam mais yàlla li mu wax moo gën a yaatu yàlla dane nitu luut ña dañ daan sàkku bànneex ci góor walif jigéen ça veut dire que ñoom dañ fi daan bàyyi jigéen ñi dem di wut bànneex shahwatan maanaam bànneex quelconque bu mu mën a doon nga dem di ko wut ci sa moromum góor on la demee nekkul rek comme fii li ñuy wax acte contre nature non non islam li muy wax moo gën a yaatu maanaam ngay sàkku bànneex wala ngay dikkee bànneex sa moromum góor walif jigéen kon du affaire bi dugg ak génn même booy fóonante di raayante di ci ut bànneex sa góor jigéen nga léppañ ca biir alxuraan noonu la jàngale waaye yow lu tax aaya bi leerut nii aaya bi kay leer na moom nit ñay wax leneen ay sa Mbàkke del gaaw wax laa ilaa xamoo la non xoola man foogoon ne bu gënn gi duggee ci kër ci oh maanaam boo ci wutee bànneex raayante fóonante lonkante maanaam nga jublu ca bànneex ba ngay am ci jigéen rek góor jigéen nga loolu la yàlla jàngal mais bu nekkee musicien nga dem déglu ji musique bi pour bànneexu nag góor jigéen nga non waxul loolu da ne yàlla li wax dafa leer de la taatuuna rijaala da nga koy dikkee da nga koy dikkee leeral foofu man suma xel mi neexut de maanaam comme par exemple ngay wut bànneex recherche bànneex ci sa moromum góor non léegi man dama bëgg Manchester ñuy football ma ciy wut bànneex góor jigéen la bokkul suñu waxee maanaam shahwa loolu lu charnel la loo xam ne mbiru nit la quoi mën na dem ci leneen mën na gën a sax yaatu ci fi jamono toll yaatalal ma s'il te plaît dimbale ma dama gàtt non maanaam xam nga par exemple xam nga léegi par exemple góor mën nga dem ci sa moromum góor di fa wut bànneex moo xam lépp loo xam ne xam nañ ko ci wutum bànneex moo xam raay moo xam yeneen ak yeneen ak yeneen yépp nga xam ne sax mën na bañ a yegg sax ca l'acte même waaw wala sax nga dem ca boromu góor di ko foowee wala mu lay foowee yooyu yëpp mën na ca nekk te sax du ngeen yegg même ca l'acte même xam nga yooyu yëpp yaa ngi wut yow yaa ngi dikkee bànneex sa moromu góor walif jigéen yàlla li mu wax moo gën a yaatu li nga xam ne moom la loi bi di wax quoi waaw comme loi aussi kon daal bés ni ki tey ñu gàtt xel ñu mel ni man nañu comprendre ne mbirum góor jigéen ci jàngale yàlla du rek roof ak roppi waaye mooy bànneex bi ngay wut ci jigéen soo koy wut ci góor rek moom nga yaa ngi ca biir parce que Mbàkke aaya bi moom xanaa danga ko nëbboon wala non li ñaari yoon sa la ñëw ci alxuraan bi dana innakum la taatuna rijaala beneen bi mu ne a innakum la taatuna rijaala shahwatan min duni nisa ñaari yoon la ñëw ci alxuraan ci aaya yooyu ñuy wax mutashabihan mathani yi ci lañ bokk aaya yi niroo di ñaari aaya yi ci lañ bokk te même soo bëggee ci alxuraan ci yonent yàlla Luut ci soo demee sourate Anbiya dafa waxoon ne innahum kaanu xawma suu'in mu ne ñoom dañoo nekkoon ay nit ñoo xam ne ñu safaanu lañ mais tamit Cheikh Ahmed dafa am benn affaire xam nga ñun Sénégal fii dafa am lu ñu gën a mën muy joxoñe mais soo demee ci damay faral di wax loolu yonent yàlla Luut soo demee ci histoire am bi mu amee gan yooyu maanaam nitam ne dañoo ñëw di wut si ganam yooyu ca këram
mais moom da doon wut solution damay sama wax naa invité nañ ma ci télé bi en 2022 janvier 2022 loolu laa wax ma ne leen nit ñi mën nañoo nekk di def ay manifestation mën nañoo nekk di coow mais li ñu waroon privilégié war na ci bokk prévention ak di conscientiser nit ñi dem ci école yi dem ci daara yi dem ci barab yépp ngir conscientiser nit ñi mu bañ a nekk rek maanaam woote manifestation coow nangam du fi am doole nangam du fi am doole nangam du fi am doole teewu ko fee am doole su fekkee demoo ca base ba xool noo koy saafara mais ñun loolu dañ ko woon ginnaaw. léegi feebar bi nga xam ne mu ngi wàllante ñii ñu ne volontairement la am ñoo xam ne bi ñu leen koy wàll xamuñ ci dara am ñu ko am te xam ne am neen ko di ko wàlle xam ne ñu ngi wàlle maanaam lan mooy jàngale yàlla ci prévention nit ñi ak àtteem ñi nga xam ne den koo tey di ko def lu ciy jàngale yàlla. wax xam nga kuy yàq yàlla moom day wax ne wala tabgil fasaada fil ardi bu leen sàkku ak yàq ci suuf si ndax yàlla moom inna allaha la yuhibbul mufsidin yàlla bëggul yàqkat maanaam nit di dund yor tawat mu nekk tawat boo xam ne ku ne xam na ne tawat bu doy waar la nga di ko wàlle volontairement ñi ngi koy wàlle ñenn ñi mën nañ ko bañ a xam mais yow mi koy wàll xam nga ko te it sax Cheikh Ahmed jubluwaay ba lan mooy jubluwaay bi dama ne Cheikh Ahmed su fekkee ne dafa am nit koo xam ne moo bëgg nàngam la mu bëgg moom mu tax yéen ngeen di ko def te ña ngeen koy def nekk seen doomu waa réew loolu doy na waar de loolu dëgg la waaw islam moom yàq ak yàq da koy tere moom ak yàq da koy tere parce que même soo demee ci alquran bi ñuy wax daan min ajli dalika katabna ala bani israila annahu man xatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fil ardi faka annama xatala annaasa jamian bi muy wax ci waa banu israil dafa wax ne ñoom dañoo waraloon ci ñoom ku rey bakkan ci lu dul bakkan wala nga yàq ci suuf si dafa mel ni dangaa rey nit ñëpp loolu du responsabilité bu ndaw ku rey bakkan ci lu dul bakkan wala nga yàq ci suuf si dafa mel ni dangaa rey nit ñëpp kon maanaam ñi nga xam ne volontairement dañuy wàllante sida bi dafa mel ni dañu rey ñëpp léegi lan mooy seen atte ci lislaam bàyyi leen ak yàlla wala rey leen wala dàq leen wala tëj leen lan mooy seen atte ci loolu nag problème la xam nga borom li ñuy wax borom ñaari tur yi mooy li ñuy wax ngóor jigéen da ngay dégg ñi naan dañ leen a war a taal ñi naan dañ leen a war a aj ba ci benn étage ñu bàyyi leen ñu daanu ñi naan dañ leen a war a rey gis nga xam nga atte yooyu yëpp yàlla jàngale ko déet waay amul benn bu ci yàlla jàngale tii ñuy wax moom léegi ñoom lan mooy seen atte góor jigéen yi ci jàngale yàlla soo demee ci jàngale bi yàlla doo su fekk atte boo xam ne yàlla day wax nañ leen teg lii kenn ni mu ko waxee ci njaalo doo ko ca fekk am na ñoo xam ne dañuy aju ci benn aaya bi wax wala zaani yaatiyaanihaa minkum fa aazuhuma may leen fa aazuhuma nit munoo wax ne rey la da ngay dem ci alquran xool li yàlla tuddee aza nga ne lii nga leen di teg te may leen loolu lor nit ci làmmiñam la lor nit ci làmmiñ boo wax ko lu ñaaw wala lor ko ci alalam may leen loolu mooy aza si yàlla di wax ci alquran ci loo xam ne lu nit di teg nit waaye ab atte comme ni yàlla waxee ci njaalo atte bu mel noonu amul ci ngóor jigéen ci alquran comme ni mu waxee ku rey ñu rey la non ku njaalo ñu def nanga maanaam góor jigéen ku ko doon yàlla indiwul atte ci yow indiwul benn atte parce que problème mooy damay wax njaalo dafa am lor yu mën a jur dafa am téléphone bu nekk sa boor buy wax wala non man non est-ce que nekkul foofu comment non man non pourtant utiliser wu ma ko maa ngi dégg écho bi dama foogoon ne ci yow la sax oh xaaral ma xool ndax man la xaaral ma sol suma lii maa koy bañ a sol waaw su ko defee rek ci yow la su ko deful ci man la non allo allo sa yaa ngi dégg parce que man yoruma benn kii non man la woon maa tey c'est ça parce que man lii ma yor nii taaluma ko si Max Rousset maa tey la koy faje maa tey
amul problème. yaa ngi doon non wax mais lu am solo. aada yaay te noonu la demee quoi ça veut dire que yàlla waxul benn àtte ci alxuraan ay nañ leen rey ay nañ leen taal nañ leen nangam amul fenn fu ko yàlla wax. maanaam amul fenn. ci gàttal yéen waa Sénégal bëgg naa ngeen xam ne Cheikh Mbacke Muslim nee na ci alquran waxut leneen waxut seen téere yi waxut hadis yi ngeen gëm waxut loolu daf ne ci alquranu yàlla yàlla mi moom jaam ñi dogalul benn atte ne lii mooy atte góor jigéen. Cheikh Mbacke est-ce que fooguloo ne yow sa jàng moo soriwul parce que xam nga yow ni ngay firi alquran baaxul yow dégguloo arab laamul lut fa ak waawul lut fa daf la të. nee leen léegi xam nga loolu di wax. ku am aaya bu indi àtte bi rek nañu ko dox. non c'est que yow yaa déggul arab waawul lut fa ak laamul lut fa daf la të bi luxatul arabiya moo tax xam naa aaya bi am na sa waaye yaa ko jàngut. non maa loolu ak waaw la aatifa. waaw aatifa. yow. maam Bakara ba naasi loolu amu fa. même yaa ngi gis ay at ci ginnaaw ka ñu suuloon ci benn armel fii ci Kaolack. gars yi sulli ko. man nag effectivement mais xaw ma fi écho bi bàyyi ko quoi. non du ci man maa ngi xool suma téléphone du ci man. parce que même man maa ngi xool mais je sais pas pourquoi mais man jugewul ci man je sais pas xaw ma naka la demee. mais en réalité soo demee ci ni ñu koy waxee ti par exemple soo demee ci am na benn at fii nii. je sais pas parce que man fii leneen nekk fi. non mais c'est bon aju loolu rek ñu dem def lu ñu def. ba pare parce que éco bi lu mu am tam nit ñaa ngi dégg wax yi nit ñee soof rek bëgg qualité. non mais qualité dafa am solo aussi perfectionniste dafa am solo quoi. waaw man daal en tout cas daal maa tey d'accord kii nee na mu ubbi porte yi peut-être loolu aussi. man daal maa tey naa ko kal ci maa tey rek. d'accord ba tey éco baa ngi fi am. maanaam so am na ku ma gis mi bind histoire Luut bàyyi leen xel Luut nitam ña ba ñuy def la ñuy def mooy li ma doon wax sax xam nga yonent yàlla Luut dafa am benn affaire bu mu def. bi gars yi ñëwee di sàkku ñooñu ci ñoom dafa indi da leen jéem a indil benn solution ne leen ñii de samay doom lañ te ñoo gën a laab ci yéen moom dem na ba di leen proposer ay doomam. mu ne haa'ulaa'i banaati hunna atharu lakum nga xam ne bi góor ñi ñëwee di sàkku nga xam ne ñooñu demoon nañ ba am doole ci société ba nga xam ne yow da ngay am sa gan gu góor sax ñu ñëw di wut a sàkku gan gu góor ga. bi loolu amee dafa mel arrêté na waaw bi. man daal léegi su arrêté wuute maa tey. maa tey rek laa ko kat. léegi bi loolu amee. da leen proposer ay doomam. may leen loolu ba tey ci solution la wut leen ay sociologue wut leen ay psychologue waxtaan ak ñoom ñu leen di déglu di waxtaan ak ñoom ba keroog ñiy dem ba am solution su ngeen amee ñu ngeen may leen leen. dëgg la. mais par exemple li amoon kaw rek par exemple nit dee ñu suul ko ñu dem sulli ko taal ko. mais may leen loolu problème la parce que may leen néew amul diine nit ki ba muy dund nekk ruu ak jëmm ci boobu la responsable ci ay jëfam. dëgg la. waaye su deewee responsabilité boobu amatu fa te ruu moom amul diine. mais yooyu yëpp ay problème la yu fi nekk yoo xam ne nit ñi da ngay gis ci télé yi fan yi dégg naa benn waaye mu ne maam góor jigéen dañoo islam sax dafa wax ne waroo koo nuyu. islam dafa wax ne sax soo ko mënoon su duggee ci aw yoon yoon woowu waroo faa jaar loolu fu ko islam wax. kaay ma wax la dara kaay ma wax la benn affaire bu garaaw. bari nañu toog Amérique. di woote ci live yi di xas góor jigéen yi di saaga wallahi seen patron góor jigéen la seen avocat góor jigéen la ñu ngi dëkk góor jigéen te duñ leen tudd duñ leen taas da leen di romb ndànk dem. mais bu dee mbiru Sénégal ñu toog ci live yi di xalaat Europe ñooy toog ak ñoom café da ngay dem restaurant war a lekk. góor jigéen servir la lekk da ngay lekk ba sa loolu noonu fees tepp nga yëkkati xaalis may ko tip dem sa yoon.
dëgg la. maanaam ñoom mën nañ koo toléré bitim réew mais biir Sénégal den lay rey den lay lekk ñu bëri du dugg ci laay fi ñii dañoo ñëw ne tubaab yi nga ne ñu ne nga ne leen man mii góor jigéen la pour am kayit dëgg la. ñii dañuy liggéey ak ñoom ñii nekk ak ñoom ay patron ñii lu ne nga xam ne kii lesbienne la nga xam ne kii góor jigéen la nëbbut la ko te doo ci wax dara doo ci wax dara da nga naan patt noppi mais Europe gii ku ko fi bañ doo fi toog Amérique bi ku ko fi bañ doo fi toog da ngay toog góor jigéen romb la di wicci doo ko wax sa bët bi suufan ci xool bu baax sa doo ko ñemee def waaye léegi may laajte nag yàlla mi taxoon nga bañ góor jigéen ba di leen saaga Sénégal ndax dafa nekkul Amérique Alaaji Omar Niass doomi maam Khalifa Niass radiyallahu anhu ba mu ñëwee Amérique yëg benn xew lan la ñu ne ko góor ak góor mooy sëy dafa jooy ne neen ko yóbbu mu ñibbi ba mu ñib see Sénégal julli yam julli woon Amérique daf ko fayaat kookoo bañ góor jigéen mais yow yaa ngi toog ak ñoom di lekk seen xaalis di def ak ñoom mais yu Sénégal yi duñu am jàmm yu Amérique yi dañuy am jàmm ñoom ñii di bañ góor jigéen dañuy daje góor jigéen boo xam ne sénégalais la ci xew di photo ak moom di nataaloo ak moom bu góor jigéen bi taalee live ñu dem tàppateel ko ndax ko wax nga dëgg ibaadu yii seen bopp ibaadu yii nekk fii Sénégal dañuy yéeg ci live fu góor jigéen di ko rafetlu la muy def te naan ko yaa wax dëgg ndax góor jigéen mu ngi contre ay sëriñ ñoom ñu contre sëriñ ñu ànd ak góor jigéen moo leen gënal ànd ak ay murit yuy jàng xasida wala ay tijaan yuy wasifa te lii ma wax nii ci TikTok bi la ko nit ñi gis daf fi am ay ibaadu yéeg ci live fu góor jigéen di ko gërëm ak a tagg ko sant ñëw Amérique jaar Nicaragua mën a maslaak góor jigéeni américain te sa mbokk sénégalais bu ne lii nga rey ko xam nga lan laa ci mën a jàngee mooy taxut mu baax te du baax dafa xaram mutlaqan waaye ni nga ko toléré Amérique noonu nga ko war a toléré Sénégal comme mënoo ci dara te bokkoo ci pour man responsabilité nit ci góor jigéen mooy bul ko doon bu ci yar sa njaboot bul ci advocate bu leen may doole lii mooy sa wareef su demee nag ba am ñu dajaloo comme société jël acte ak norme bi gën a baax pour dimbale leen ndax ñaawteef la ni jëw ñaawteef la ni sàcc xanaa kay gën a bonante ak ëpp conséquence dafa am mais bàkkaar rek la bu ndaw ak bu mag moom bàkkaar la. ak gis dafa am benn affaire bu ci am man damay wax ne. ça veut dire que société bi mu mën a nekk société bu mu mën a doon mën na tànn li mu bëgg ca société ak lam fa bëggul. lu mel ni Occident moo xam mi États-Unis te États-Unis soo fa demee am na ay conservateurs am na ci ñoo xam ne li ñu wax ak ngóor jigéen ñoom bugguñ ko. fii daf fi bari mais loo xam ne c'est ça mais loo xam ne la maam état da leen ko imposer. soo demee France bi ñuy def ci mariage pour tous français yi dañoo génn massivement ngir di ko xeex mais teewul état def nañ ko ñun suñ dëkk ñun mën nañoo wax ne bugguñ ko suñ dëkk. ñu tëral fi ay loi yoo xam ne day tax ba duñ fi am doole ndax tamit lu mën a xew fléau la tamit wax dëgg yàlla fléau la bu jéggi dayoo ci àdduna bi lu xaw a doy waar la ci àdduna bi loo xam ne comme ni ngay demee ci yenn dëkk yi moo xam fii ci Afrique wala même lu mel ni maanaam lu mel ni Russie par exemple nga xam ne ñoom seen choix mooy ñun lii bugguñ ko ci suñu dund ñun dañuy wax ne Sénégal maanaam presque dañuy wax ne 95% de musulmans lañ am ñeneen ñoo xam ne ñoom ay chrétien lañ wala ay catholique comme ni ñu ko mën a waxee ñoom ñëpp dañuy bañ loolu ñuy wax ngóor jigéen léegi nag su fekkee majorité bi ñoom ñëpp dañoo wax ne lii bëgguñ ko ci suñ société loolu majorité bi mën nañ koo wax ne bëgguñ ko ci suñ société ça veut dire que loolu ñun ñoo am choix bi ñee dañoo am choix wu nangu ñun mën nañoo am choix wu bañ parce que kenn imposé wuñu nangu bi aussi mais nag pour nga mën a nangu pour nga mën a bañ yenn yi faa nga am tamit benn souveraineté bi noonu la demee. non mais même Amérique. bu fekkoon ne manipulation ak jaay doole bokkul ñu laaj tubaab yi rek carrément ndax bëgg ngeen góor jigéen ñëpp noonu la ñuy wax. noonu la ñuy wax c'est ça. ñi ko fi bëgg bariwul de. non xam naa ñi ko fi doon ba àdduna bi yëpp boo dajalee góor jigéen matuñ 1% wu àdduna. maanaam nga dajale Asie Europe. Océanique Amérique ak Afrique ñoom ñëpp boo leen dajale matuñ 1%. même France boo fa demoon nga laaj tubaab bi benn par benn ñu waxante dëgg ñi bañ góor jigéen ñoo ëpp ñi ko bëgg. maanaam seen wax ak seen doole moo bari parce que ñenn ñi téye doole yi ñoo ko bëgg ñoo ko accepté mais si popularité bariwuñu. kon mbir mi nekkatul ne dañoo am doole parce que dañu bari dañoo am doole parce que mbon gi ñi koy promouvoir ñoo am doole.
ñoo am doole léegi nag ku amul doole sañoo wax déedéet ngay xeex ak ku am doole sañoo wax waaw te la mu bëgg baaxul boo ca demee xëtit doo dem parce que bu ko neexee doo lekk. jeex na. Ousmane Sonko Jomaay Faye patriote yi den doon toog fii di yuuxu ne bu ñu yégee criminaliser góor jigéen mais buñ ko defee réew mi duñ lekk te man gëm naa seede naa ne Sonko du góor jigéen. gëm naa mën a seede ne bëggut ko ndax xam naa ci lu ma leer déedéet dama ko wóolu te gisuma ko ci moom mais taxawul pour criminaliser ko te am na assemblée nationale am na doole bu ci taxawoon suba ne sénégalais référendum ñëpp ñëw ne non du fi mës a am mais du ko def ndax borom doole yi koy lebal xaalis mu liggéey réewam ñiy contrôler ay luwaam ñoo ko bañ su ko bëggee day waroog ñoom te su waroog ñoom wàcc nguuram gi lii mooy triste réalité. ça veut dire que suñu amul souveraineté am na loo xam ne munuñ ko. Chine amu fa. am na ci loo xam ne soo ko bëggee faaw da ngay moom sa bopp. Chine boo ko fa defee ñu dagg sa lu bon. ndax Chine waaye am nañu doole ba jàkkaarloog Amérique jàkkaarloog Russie mais Sénégal amuñ doole sax pour jàkkaarloog Afrique du Sud wala benn France. Maroc gi ñu ngi téye Sénégalais yi foofu. te ba tey Sénégal France a ko contrôlé. moo contrôlé làkkam moo contrôlé xaalisam moo contrôlé bankam moo contrôlé lu bëreem. te France du dara ci kanami àdduna bi. même biir Europe Allemagne ëpp doole France. dëgg la. Angleterre ëpp doole France biir Europe. Russie moo ëpp doole France. Corée du Sud Corée du Nord ñoo ëpp doole France. Turquie ak France la ñuy seet ko ëpp doole. mais Chine ko ëpp doole Amérique ko contrôlé te ko contrôlé Côte d'Ivoire Guinée équatoriale ak Sénégal. donc kon ma xamal leen rek ne li yàlla wax rek leen ca mën a demee ak ndànk ak xel ak dal ak teey te ñun ñu bari di ko xeex sincèrement ñi ñu jiite xeexuñ xeex góor jigéen soxlawuloo manifestation. kan ngay manifester loi bi pour mu changer du mës a changer. xeex góor jigéen fu mu nekk nii munoon nañoo tasaaroo kuñ xam ne góor jigéen nga imaam yi ñëw ci yow borom xaalis yi ñëw ci yow bu la ci ñàkk dugale ñu dimbale la ubbi la boutique. su fekkee nattu la mu ne la teg benn place di la yar di wax ak yow psychologiquement ba mbon googu dañ maanaam ci ndànk ci dal ci teey mën nga cee génne nit ki. parce que ñun ñii ku fi bon ba dem jëli wirda wala nga dem nekki murit duñ la topp ci baar bi naan la bul naan sàngara dañ lay indi ci xasida yi di la ndànk-ndànk ngay jàng xam nga ndànk-ndànk ak yow nga dem nag ba nduru hisbu ba nekk ci murit gi saf ci sàpp tey boo demoon Medina Baye duñ la jàpp di dóor julli dafay jot ñu woola ci jumaa ji lekk jot ñu ne la kaay lekk di la jox wirda ndànk-ndànk nga dem ba sa xol bi nooy ba nga doon nit ku baax tey yow Cheikh Mbacke l'islam bi ngay woote bu nit ñëwoon doo ko juger danga ko naan bàyyil hadis bii bàyyil tarixa bii bàyyil lii yàllaa ngi nii kenn la alquran bi di ko ci wan muy dem ba ndànk-ndànk donc méthode l'islam boobu buñ ko bàyyee di jaay doole ak xamadi dafay gën a ñaaw gën a bon rek. non xam nga soo gisee ma wax la sànq exemple yonent yàlla Luut. ku bëgg solution dem bay proposer say doomu bopp. mais loolu kay ñun war nañ ci ñun loolu war na nekk inspiration ci ñun. ça veut dire que waxuma sax comme yow li nga wax comme léegi ñu xam ne kii lii la ñu dem def nangam damay wax ne sax maanaam na leen jaral ñu wut financement créer ay centre yoo xam ne képp koo xam ne da ngaa nekk loolu suñ la xamee mën nañ la approcher fexe di ñëw di waxtaan ak yow. di xool naka la ñuy def ba nga génn ci loolu. su fekkee ne léegi da nga amoon yenn problème yi ñu mën la jàppale nga xam ne day am suivi. ba keroog ñu kooku di dem ba gën ci loolu maanaam loolu mooy xeex bi mais xeex du manifestation. dëgg la parce que yow comme ni nga wax effectivement yow soo xoolee France bi ñuy wax mariage pour tous dañuy wax ne ñi génnoon di manifester avant ñu koo saxal matoon nañ 1 million de personnes. 1 million de personnes ñu génn di xeex benn mbir te teewul ñu saxal ko kon kay moo lay wan ne du manifestation mooy tee ñu saxal ko. maanaam loo xam ne organisation la laaj ngeen xool naka ngeen koy organiser naka ngeen organiser woo ngir dox ci prévention bi ngir dox ci comme ni ñu conscientisation bi ngir fexe xool naka ngeen def ba mën a am maanaam yenn saafara yi ngeen di saafara wee yenn mbir yi mais du ay mbir yoo xam ne par exemple ñu tudd ay xët-xët wala nangam moo koy lijjanti. dëgg la. mais suñu état yi. maa fi mu toll nii yaa ngi gis ci réew mi ñu ngi topp dirigeant yi di leen wax naan yéen a waxoon xam nga nekk ci opposition
di wax bokkut ak nga ñëw ba ci pouvoir dafa am ay réalité léegi nag su fekkee ne yow moomoo sa bopp am na ci loo xam ne mënoo koo saxal. macha allah maa ngi leen di xamal ne ubbi nañu antenne bi képp koo xam ne dafa bëgg a laajte Cheikh Mbacké Sakho question muy question mën na woote ci numéro Amérique bi boo duggee ci suma bio bi numéro baa ngi ci kaw pour ma wax leen ko da ngeen def +1 nga def 929 867 86 43 loolu mooy numéro bi allo allo. oui na nga def madame waa ji bu dee da nga am ñaari téléphone doo ma baal fay benn bi. fay naa benn bi kay. jërëjëf salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. lan moo nekkoon sa question pour Cheikh Mbacké Sakho. sama question pour sëñ Mbacké Sakho mooy nañu waxal ci li nga xamante ni mooy naafila ndax lu ab warteef la ci jullit pour rek su waree wóor. kii bu ko nga xam dafa war a naafila kii gëmul naafila xaaral ma tontu la moom du naafila gëmul ko ñëwul ci alxuraan bàyyi ñu rek ñun ñu naafila moom mu toog fi indi problème tontu bi mooy moom gëmu ko wérul ak ban question. bu leen fi indi benn problème moom naafila wul ñun dañuy naafila. allo salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatullah. maa ngi ci jàmm. waa ñu ngi ci jàmm bu baax a baax. macha allah man sama question mooy dama déggoon benn waay muy wax mu ne que ni koor gi du farata prescription la bee du farata. léegi da nga bëgg a laajte ne koor gi farata la wala du farata. waaw. yéen laajte yi prescription la wala farata. koor gi farata la ñëw na ci alxuraan yéen yi moom du yegg ci Cheikh Mbacké sax yi moom ci Cheikh Mbacké Bambe lay yem. wàccal noonu keneen ñëw lii mooy lan moom koor farata la moom mooy lan. non dafa am benn waay. ay wax dëgg de dafa am benn waay bu wax. madame na nga def da nga indiwaale écho de ñaari téléphone nga am doo fay benn bi. non yoruma ñaari téléphone de. kon écouteur nga takk. non takkuma écouteur de. bismillah waxal. ziar naa la sama sëriñ maa ngi ziar aussi sëñ Mbacké. non moom du sëriñ moom Cheikh Mbacké Sakho rek la. waaw mais dama bëggoon laajte sëñ bi entre nu mu tudd njaaloo ak góor jigéen ban baakaar moo ci gën a graaw. ok Cheikh Mbacké mu ne moom question mooy entre njaalo ak góor jigéen ban baakaar moo ci gën a bon ci ñaar yooyu. gis nga nag macha allah sax maa ngi ko bëggoon a laaj lu am solo la lii mu laaj nii parce que waxoon naa ko ci télé ba en 2022 waa ji ne loolu nee na moom loolu dafa rëy ci ay noppam ma ne ko bu mu rëy ci say nopp parce que ngóor jigéen yàlla faahisha la ko tuddee njaalo faahisha la parce que njaalo yàlla dafa wax ne wala taqrabu zina innahu kaana faahishatan wa saa sabila yàlla dana bu leen jege njaalo ndax mu ne njaalo googu ñaawteef la ñaawteef la te yoon wu ñaaw la maanaam lu bon la te yoon wu ñaaw la te ngóor jigéen yàlla la même chose la ci wax muy faahisha la dama leen wax ne li yàlla qualifié ngóor jigéen loolu la qualifié njaalo ñoom ñaar ñëpp ay faahisha lañ amul boo xam ne dañuy wax ne bii moo gën a garaaw bii lii lu bon la lii lu bon la ñoo bokk yem ci yooyu moo tax yàlla soo demee sax bi muy wax ci suratu kii nuntu Araf bi muy xaraamal ñaawteef maam ci benn baat la leen la leen dugal boo xam ne pluriel la muy wax ne xul innama xarama rabbi al fawahisha lu wax ne xul innama xarama rabbi al fawahisha baatu al fawahish boobu njaaloo ngóor jigéen yëpp ci biir la nekk kon ñoom ñoo bokk yem ci diini. dëgg la allo. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. salaamaaleykum maa ngi leen ak yéen ñëpp. ñu ngi lay fay. ok dama doon laajte comme soo ooree nga oor ba ngoon comme nga oor ba ngoon léegi yow fekk yow time julli bi waxtu julli bi fekkul la foo mën a jullee
so léegi loolu naka la moo demee. mu ne or julli jot mu fekk la Salaamaaleykum. position xaaral madame or julli jot mu fekk la position boo mënta jullee mu ne loolu lan la ci yàlla wax maanaam dina baax koor gi du baax façon yooyu daal bu ko ci xóotal analysel ko. maanaam koor ndigal la. Mhm. julli ndigal la. dëgg la. koor ndigalul boppam la. Mhm. julli ndigalul boppam la. oh waaye nag position boo xam ne doo ca mën a jullee loolu moom du alxuraan parce que alxuraan moom war nekk ci oto wala avion wala nangam di julli mën nga koo def di dox di julli sax mën nga koo def. maanaam bu ma nekkoon serviteur ci restaurant mën naa di servir nit ñi di julliwaale loolu nga wax. bu fekkee